dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay yi ci samedi tey ji fukki fan ak ñetti weeru avril atum 2024 tribune ak regard lañu xëy gis ba wax ko mooy Ousmane Sonko ngay teg pression ci kaw ministre am yi bëgg lettre président Bassirou Diomaye Faye ba mu jagleel fonctionnaire yi yépp jot ci ndax Sonko nee na la muy bañ mooy yéguma ko woon mbaa gisuma ko woon nee na ca ñépp jot ci nu mu gën a gaawee loola nag daf caa teg njëkk te itam dafa am lu mu ko jaral yéenekaay bi ne Sonko kon sàkku na ci ministre am yi ñu def seen kéemtalaayu kàttan ba bépp fonctionnaire jot ci bataaxalu njiitu réew mooma te itam bu nu ca noppee nanu ko rendre compte ci nu mu gën a gaawee ministre yooyu Sonko sàkku na ci ñoom it ñu sàmmonteeg yooye dige bawoo ci njiitu réew mi moom njiitu jëwriñ yi mu war ko doxal moom lañu fekk sax Sonko ci xët gu njëkku réew mi quotidien yéenekaay bi ne gannaaw passation de service yi ci ministère yi fi mu nag téen a gouvernail bi moom Ousmane Sonko mbiri Sonko mooma sax la ñuy waxtaanee ci l'observateur yéenekaay bi laaj ana naka la ñu nar a doxale ba yokk dooley premier ministre gi mu doon wàññi dooley président muy lutte contre l'hyperprésidentialisme yéenekaay ba laaj ci xalaat ay constitutionnaliste waaye ñoom dañ ci amaandu wone cay réserve maanaam daal projet renforcement pouvoir premier ministre googa am na lu ca desee leer ci seen bopp ba tax ñu ne ña ngay xaar ba gis booba jamono secrétaire général gouvernement bi Ahmadou Lo la ay ñoñam di nettali ci booba lépp yéenekaay di ñu gën a xamaleek moom Pastef moom booba jamono ma ngay waajal sénégalais yi gannaaw ñetteelu alternance bi ak jafe-jafe koom yi nu janool yéenekaay bi ne ña ngay xamal askan wone li gën a mitti mu ngi ci suñu kanam ku ne it war ngaa wone fa nga mëne joxe sa bopp ngir askan wi joxe it sa bopp ngir réew mi loola ñu wax ca Vox Populi toftal nañu ca itam ne ñépp a war a jàpp def seen kéemtalaayu kàttan ba projet bii ñu mën koo doxal ci réew mi askan wi gis ci seen bopp waral yéenekaay bi ne le pouvoir s'installe Pastef travaille au corps les sénégalais maanaam ña nga ñuy waajal enquête mel ni ku naan ñoo yey ndax fi mu ne réew mi foo laal urgence la yéenekaay bi ne li askan wi xaar ci ñoom a bari journal bi càmbar yooyele urgence joxoñ ca justice gouvernance chômage ressources naturelles migration waxit ci li sénégalais yi jàppee priorité dem ak ñun Mbuur ak Ndar ne ñi yëngu ci wàllu tourisme la ñuy ñaawlu mooy li mbir yi cher lool maanaam ñëw ci Sénégal dafa mujjee mitti ci touriste yi Matam ca yoonu Dande Mayo ba yéenekaay bi ne nañuy exploiter phosphate ba ak ñàkkum nit ñu doy ci njàng ma ak njàngale ma ak wér-gu-yaram ba mooy seen jafe-jafe yu njëkk Ziguinchor moom yéenekaay bi ne crise baa leen sonal xeexub Casamance booba ak ruqe ga dëkk ba ruqe askan wi it ñàkk luñ def ba mu jural leen koppar maanaam activité génératrice de revenu lii lépp ba ko yéenekaay bi dajalee la mu gis mooy urgence en série urgence yooya nag koppar a koy lijjanti waaye Sud Quotidien ma nga ñu yëgal booba jamono ne état bi ci tension gu mitti la ne ndax koom-koomu réew mi taxu koo demee noona may sababu économiste joxoñ lenn ci li ko waral di bor bi mu ne boobale bor jege na 77% ci PIB bi waaye ca Peuple Quotidien ña ngay weddi lañ naan keesi état bi dafa vide maanaam dërëm neew yéenekaay bi ne lay firndeel ne du dëgg mooy njiitu réew mi Macky Sall bàyyi na fi budget 7000 milliards te budget booba ñetti weer képp lañu ci dawal bàyyi na fi itam réew moo xam ne na mu taxawee moo gën fuuf na mu taxawee woon benn fan weeru avril atum 2012 ba mu koy jot te président Abdoulaye Wade journal bi ne Cheikh Diba mi ñu dénk gaf ak réew mi keroog ba muy jokkalante léegi comme fa wutu ma nga naan ay jafe-jafe yu rëy ci la Sénégal jëm ba nuppi daal di félicité ki fi newoon ci bilangam yéenekaay bi ne loola rek wax ju juyaat loola Serigne Mbaye Thiam moom démb ba muy jokkalante léegi Cheikh Tidiane Dièye wax na ko ci budget ministère de l'eau et de l'assainissement dalal xelam ca boobale budget ne ko 62 milliards yi ñu ma nattaloon ni budget fukki milliards ak ñeent maanaam 14 milliards képp lañu ci laal ba ci ñaari fan weeru avril atum 2024 maanaam 22,58% ci budget booba képp lañu jot a liggéeyee luy tolloog ñeent fukki projet ak benn ñu ngi ci yoonu taxaw seen financement toll ci 1852 milliards maanaam junne juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci ay milliards te yooyale koppar it yu taxaw la ba nuppi docteur Ibrahima Sy mi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale moom bam jokkalantee léegi ba nuppi yéenekaay bi ne xaal na yoon wi mu nar a jaar ba doxal loola ñu ko dénk yéenekaay bi ne la ca njëkk mooy ña nga jëm ci ay coppite yu am solo te xóot jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi nga xam ni moom docteur Ibrahima Sy daf koo nar a càmbar xool fay mitti jéem koo faj bëgg na itam képp ku faju ji paj ma yomb ci yow nga am itam paj mu mucc ayib waral muy sàkku ci ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram ñépp ñu wone patriotisme éthique ak déontologie boole ci responsabilité Khady Diène Gaye mi responsable lépp luy sport ci Sénégal tey jëwriñ jooja jokkalante na léegi démb it yéenekaay bi ne fukki mesure ak juróom-ñaar la fas yéenee doxal ngir gën a ñoŋal tàggat yaram ci Sénégal booba jamono njàng meeg njàngale mi Walf Quotidien ne ay doléance maanaam ay càkkuteef yu baree bari ñoo ngi xaar ministre yi di Moustapha Guirassy mi ñu dénk éducation nationale ak Abdourahmane Diouf mi yor enseignement supérieur yéenekaay bi ne syndicat ya dànk nañu fanaanal toog di leen xaar
départ ak seeni ñaxtu ak i jafe-jafe yu nu bëgg ñu saafara ko. Maître Ciré Clédor Ly moom la mu bëgg mu saafara wu ci nu mu gën a gaawee balay njeexitalu ay bés bi. Le Réveil ne mooy détenu politique yi ci kaso bi. avocat baa ngay sàkku ci gouvernement bi ñu def seen kéemtal ayu kattan ba détenu politique yooye génn ca booba lépp yéene kaay di Le Réveil moom Maître Ciré Clédor Ly ma ngay wax ni procureur yi ca seen bopp ñoo war a def ab liste wax ñépp ñi nga xam ne def nañ leen ci mandat de dépôt mars 2021 ak léegi. ministre bi ñu dénk wàllu justice it Maître Ciré Clédor Ly ne moo war a saytu fexe ba balay week-end bee jeex képp kuy détenu politique nga génn ci kaso bi. waral laas ne Maître Ciré Clédor Ly titi la chancellerie libération détenu politique yi lay sàkk moom avocat bi ci booba lépp yéene kaay. booba jamono réew mi quotidien di ñu yégal ne Juan Branco mi nu fi jàppee woon Mauritanie gannaaw ba mu duggee Sénégal demoon na ca Espagne ñu di ko déglu ci mbir mooma yéene kaay bi ne loola kon Branco bàyyeegut mu sedd. moom avocat Ousmane Sonko bi duggoon ci réew mi te dañu ko aaye woon waraloon ñu yóbbu ko ci rëbës lataa ñu koo génnee réew mi ku maywul dana ca topp réewum Sénégal topp ci itam Mauritanie ma ko tegoon loxo. lanceur d'alerte yi nar a dimbale nguur gi ba ñu teg loxo képp koy salfaañee alalu askan wi Le Quotidien ca ñoom la xëy samp ay laaj yu bari ca moomale mbir njëkkee ci wàccaay yi war lataa adoption loi bu ñeel lanceur d'alerte yooye yéene kaay bi ne la ñu mën a dalit ca yooye le lanceur d'alerte mooy di sos ak a yàq der. journalu Madiambal Diagne bi it ma ngay fàttali ni loi bi ñeel accès à l'information maanaam jot ci xibaar ba tey mi ngi ci tiroir yi kenn waxu ca dara. booba jamono ca 24 heures professeur Ndiagalum ma ngay wax lañ daan def ca média public yi te waratuñ koo def mu di la daan xew ca RTS Le Soleil ak APS jamono ja muy joxoñ yoon doon war a jaar ministre des infrastructures et des transports terrestres et aériens gu bees gi di El Malick Ndiaye moom ma ngay joxoñ yoon wam nar a awale réew mi ci woowale wàll waaye lu ko jiitu 24 heures ne bëgg na évaluation wu secteur booba maanaam ñu xaymaal ko la mu fa fekk ba mu mën a xam fu muy jaar Yacine Fall moom fa mu nar a jaarale diplomatie bu Sénégal mooy ci wàllu environnement waaye itam wàllu développement mu doon diplomatie gu am njariñ médecin privé yi ñoom gis ne projet Diomaye bi gisaguñ ci seen njariñ moo waral ñu nga yuuxu ca bis bi le jour ne seen juróomi priorité yee ñu samp ñoom waa Diomaye président amul génn pàcc guñ leen ca jagleel. docteur Fatou Diouf moom xeexam gu njëkk ca ministère de la pêche libération ne pêche illicite la ko jagleel maanaam napp gi jaarut yoon loola la nar a xeex ba tëdd ca naaj wa. Nafissatou Diouf ma jiite société de télédiffusion du Sénégal di TDS te El Hadji Tanor Gningue di adjoint jàppoon ne da ko doon xeex libération ne yoon àtte na ko te la mu dogal mooy Nafissatou mooma na delloo Tanor Gningue ca palaasam bés bu mu tardé ngir def ko nag yéene kaay bi ne daanu ko alamaan 500,000 francs CFA maanaam genn wàll million. ñu des ak boobale yéene kaay bu ñuy yëgal ak yeneen ne syndicaliste yu LONASE taxaw na nu wër ndombo seen directeur général Doura Baldé jàppal ko tànk gannaaw tuuma yéen yëkkati woon ca kawam. Walf Quotidien ne la ko waral kan mooy Doura Baldé jàpp nañu ñoom syndicaliste yéen dafay liggéey ndax gën naa yaatal réseau ba maanaam seen liggéey gën na koo lawal salaire itam yokku na kon liggéeykat yaa ngay gis seen bopp bu baax a baax ca kër googa di LONASE enquête naan ñi nar a gis seen bopp dëgg ci réew mi kay mooy secteur privé bi ndax Diomaye ak ñi mu àndal ci bopp réew mi patriotisme économique la ñu woote waaye itam développement endogène maanaam suqaliku gi bawoo ci réew mi secteur privé bi yenu koom-koomu réew mi di ko doxal kuy wàll yan soog a ñëw bés bi le jour ca woowale waxtu la ñu yëgal ne la xewoon 2012 mi ngi waaj a ñëwaat te mooy menace d'insécurité alimentaire yéene kaay bi ne ab rapportu FAO PAM UNICEF ña ngay xamle ne 500,000 sénégalais maanaam genn wàllu million ngi doomi Sénégal mbir mooma soxal na leen gannaaw 2012 bi nga xamee ne 800,000 sénégalais yéene kaay bi ne ñi ngi woon ci jafe-jafey dund gu ñoŋ journal bay fàttali ni loola nag ba mu amee Macky Sall aide internationale la mujjoon a sàkku maanaam ndimbal lu bawoo bitim réew booba jamono l'observateur di nu yeggee jéye yi xeesal di def ci réew mi muy lu doy waar ba ëppub tool yéene kaay bi ne ña cay faatu njàqare sax la nu mujjee jural fajkat yi ndax journal bi nee na ña ca amee cancer cutané maanaam cancer gu soxal seen yaram ñoom ñépp faatu diggante décembre ak léegi taux de mortalité wu 100% la yéene kaay ba wax journal bi it wax ci Youssou Ndour mam gisee nip yonenti ca Valence ndax raayeb docteur honoris causa ba nu ko jox ca université Berkeley waxtu woowa ñuy yëngu ci wàllu làmb jox hypercute Biram Souleye Diop mi fi ne woon nguur gi dootul pare neeti benn xeetu xew-xew làmb ji rawatina mbër yaak promoteur yi ca boobale bi yéene kaay lanu ko tontu mooy du sa njombe ju njëkk joo def ci wàllu wax saa yoo waxee toj nga wax. Khady Diène Gaye mi ñu dénk wàllu tàggat yaram moom ma ngay wax ca 24 heures waxi code des sports bi ñu bëgg a adopté ngir xeetu sport yépp tënku ci yoon lépp luy jafe-jafe yu bees yu ña ca yëngu amit ñu mën koo sóoraale jéem koo saafara loola it la wax ca stade may sifle njeextal wërngal gi ñeel yéene kaay yi ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.